falu gi wax fa dëgg yàlla moo doon première attente sénégalais yi fal nañ leen fal bu jaar yoon léegi nag li sénégalais yi di xaar mooy la ma fi waxoon keroog rek restauration d'un état de droit fexe ba nga xam ne sénégalais yi kii dëkk Fongolimbi kii dëkk Diourbel kii dëkk Mbacké kii dëkk Ziguinchor kii dëkk Fouta que ci nekk boo jógee taxaw mu leer la ni que yaa ngi biir Sénégal te kenn ëppalewu la dara Sénégal loolu la sénégalais yi di xaar ci nguur gi ci gouvernement bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye nar a mettre en place léegi Cheikh Bara xam naa ni dinaa la ko laaj ndem sax bokkoo ci instant de décision mais dinaa la ko laaj comme yaa fi invité bi tey jii nga xam ne espoir boobu nga xam ne sénégalais yi moom nañu amoon rënk ko nag yaa ngi koy wax nii te ma koy dëggal ne que élection yi bu jaaroon le 25 février dóor yi day gën a metti parce que man yàgg naa waxuma doon daawuma sax wax ay dóor ay bàcc laa doon wax donc non c'est vrai ah bu ñu ko jaaroon noonu le 25 février waxtu bi kon mais beneen affaire la mais heureusement ñu egsi fii tey lii nga xam ne man dama jàpp ne que sénégalais yi moom la njëkk séntu ci nguur gi mooy comme ni ma ko waxee état de droit mooy maanaam ñu jël la nga xam ne yelleefu ak bépp doomu Sénégal ñu delloo ko ba mu mot sëkk muy benn ñaar li nga xam ne nag moo gën a traumatiser sénégalais yi jamono yii te buñ ko waxul nag wax fa dëgg yàlla waxuñu ko mooy loi d'amnistie bii tey loo jàpp ni que ci nguur gi muy président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am est-ce que xalaat nga ni loolu day doon seen yitte pour que tey jii lii nga xam ne moom la sénégalais yi bëgg xam ndax mbir mi daañ ko jaarale ci yoon ñi ci ñàkk ñu xool nu ñu ñàkkee ñii leen ñàkk ñii tax ñu ñàkk ñu xool nu ñu leen tegee ci yoon est-ce que jàpp nga ni que loolu bokk na ci programme ba nga xam ne dès les premiers instants ci nguur gi daañu teg loolu muy deuxième bi troisième bi muy li ñuy wax guerre gi corruption bi tey ci yan anam est-ce que dañ fiy bàyyi OFNAC bi nga xam ne gis nañu bi mu fi toogee 2014 ak léegi li mu fi def wala pôle financier bi nga xam ne Macky Sall profité na ci fan yi nommé ay magistrats ndax dañ fiy bàyyi pôle financier bi wala ñii nga xam ne ñoo fi toog dañuy abroger waat loi sur le pôle financier abroger loi encore sur l'OFNAC indi fi ay institutions yi nga xam ne yu dëgër yu leer yi nga xam ne dañuy lutter contre la corruption. waaw xam nga Sénégal moom am na loo njëkk a laaj de. li ma njëkk a laaj mooy maanaam tey. état de droit mooy maanaam est-ce que tey jii seen priorité la man mii dëkk fële Fongolimbi kii dëkk Diourbel kii dëkk Dakar kii mooy maanaam ku ci nekk ci ñun bu xoolee boppam dana xam ne ak xam ak yelleefam état du Sénégal respecté na ko. d'accord waaw loolu côté boobu moom awma ci lu may xel ñaar gis nga bu dee ay réforme yu dëgër ak teg institution yu maanaam yu baax yoo xamante ne nii maanaam sénégalais yi ci seen bopp maanaam buñ la daanoon sax ci yoon da ngay xam ne ay la yéwén nag maanaam yoon moo la topp mais du ay xeen yu nit ñi doxal ci sa kaw gis nga loolu moom leer na ma gis nga développement nag laay woo sénégalais yi man pour ñu bañ ko yàkkamti dégg nga parce que développement tudduma ko lu ñuy liggéey la di dem muy avancé gis nga Afrique dafa ñàkk boo boolewul PIB Afrique bépp Allemagne moo ko ëpp PIB dégg nga kon donc Afrique moom daanaka mën ngaa wax ne dëkk bu kii la ba pare booloo bi ñu war a booloo pour mën a nekk maanaam démographie mën a am puissance laa wax bu dëgër pour mën a peese dara ci àdduna bi dafa des foofu tamit maa ngi ciy woo Ousmane Sonko lu mu ci mën mu def ko dégg nga pour ñu gën a mën a dox daal ci économie mais bu dee état de droit moom jàpp naa ne bu ko Ousmane Sonko tëralee kooku moom amatul luñ ciy wax parce que dafay nekk lu leer parce que ñun ay victime lañ ci boo gisee Macky Sall falu ne clause d'éternité lay def 3e mandat mer ba dem def ko clause d'éternité xam nga lu tax daf ci naroon a nekk victime mooy war a nekk président de la république président bi fi toogoon neex ko rek mu ne damay def 3e mandat ba nga xam ne xaw tuut du ci jot gis nga noonu mu ñëwee xam ne victime la ci 3e mandat rek daal dem rek def ko clause d'éternité
Ousmane Sonko dafa nekk victime ci jaay doole ci prison ak jaay doole ci côté yëpp bu ci defee ay réforme moom jàpp naa ne lu kenn mënatut a laal lay doon léegi nag gars yi fi nekk nag ay OFNAC ak yu ma xamut non kii nga ma njëkkoon a laaj affaire amnistie bi voilà amnistie bi man bëgguma ci am naa ci xalaat yu bari faw nga wax ci de amul bëgguma koo wax ci télé non da nga ci wax de da nga ci wax bëgguma koo non non cheikh bi da nga ci wax nag cheikh bi da nga ci wax waa xaaral awa na ci wax non xaaral wax la ban façon laa ciy waxee mooy que ne gis nga amnistie man jàpp naa ne dinañ ko laal duñ ko laal kooku leneen la mais gis nga ñii fi nekk boo gisee ñoom ñëpp koo ci laaj ñu naan mi ngi tëju daa siburu wuñ nguur gi bi muy génn seen loxo yi dañ ko waajut dañoo defoon ne Macky day def 3e mandat seeni arrière pare wuñ ko gis nga même bu leen Ousmane Sonko woowoon ñoom ñëpp ne leen baal naa leen dem leen kenn ku ci nekk benn waaye dana la wax mat ne la yow mu njëkk kaso bi man maa la ko wax ñii ñi ngi tëdd ci terrain jàmbur man xam naa ngandum avocat moo xam ne fi ne mi ngi tëdd ci yëfi jàmbur yoo xam ne bu mareem di puus rek dana fay baa mu dugg ci ndungu sin gi ak ñoo xam ne terrain jàmbur dégg nga ñii dañoo tëdd ci millions yi jàmbur ñii def yoo xamante ne kenn mënu laa wax c'est n'importe quoi lañ def nekk ci dëkk bi te gis nga loolu bu Macky Sall yi dem rek kenn ku nekk benn waaye lay womat def ci kaso bi bu dee nag dossier yi nga xam ne moom maanaam OFNAC ak Cour des comptes moom dossier yooyu waaw yooyu moom buñ fi toogee moom dañ koy man li may demandé laa wax de man mooy ñu génne ko teg ko ci taabal ji bàyyee leen justice ak kum mën a doon ñu topp la Moustapha Diop dafa parce que nag ne Cheikh Ousmane Bara Sonko li muy woote nii il faut ñu am ci échantillon mooy sama classe gii wala classe ku mel ne Birame Souleye Diop sax laay wax nga xam ne moom mën naa am muy fab da nga koy yoot ba mu sàcc rek ak ñu sant Diop foofu ci parti bi rek ngay leen meng ci kaso bi rek fàtte leen fa bu ko defee bu ñu ne hii Ousmane Sonko moo mën a jàpp diw mii def ko lii kon ne man du ma sàcc parce que moom ñaari système rek moo am man damay wax toujours ne man d'accord naa Farba Ngom jël ministre finance Aliou Sall jël ministre de l'intérieur nu mu tuddati Ablaye Seydou Sow yor ministre de la leneen fonction publique wala leneen parce que nañ def loi bu forte boo xam ne ku sàcc ñu teel koo gis te buñ ko gisee topp la. waaw mais Cheikh Bara su amee xoolal bul naan diwa yor nguur geeg ku toog. mais Cheikh Bara ku toog da nga liggéey. Cheikh Bara voilà Ousmane Sonko dafa ne fayonto du am mais justice yi ne am. ma dégg Moustapha Diop keroog mu toog plateau Kepar gi ne dafa bëggoon le 2 su Diomaye prêter serment ba pare rek ñu tëj frontière yi. gars yi liñ fi am mënuñoo daw wacc ko ci yoon de ci yoon. ma ne ci dëkk yu bëri noonu lañ koy doxalee. man daal gaa ñi lañ yor fii mënuñoo daw wacc ko fi ñoo dugg gën a dugg man ñi ma ci laaj ñëpp dañ ne dañoo sibru dem. Moustapha naan coono campagne bi leen du coono campagne bi Sonko leen gën a campagne tamit ngi nii dox am na ci benn kilifa affaire bi leen a bett bi gis nga nag maa ngi woo tamit le 2 président Macky Sall lay njëkk a waxal Diomaye ak président Ousmane Sonko nañ leen jox sécurité bu doy ñu dem def seen prêter de serment sans sabotage. mais loolu kay ñemewuñ koo sabotage. ah non dama leen koy wax rek gars yi loolu sañuñu ko sañ nañ ko sans sabotage nañ leen jox sécurité bu doy ñu dem ca salle ba def liñ bëgg a def suñu paree ñëw palais ànd ak sécurité bu doy ngeen def prêter de serment. waaye yow Cheikh loolu Bara moom bàyyi li ngay wax dama ciy woo xam naa li président de ma la république dina dem di prêter serment duñ ko jox xam naa li ma la wax sécurité xam loolu naa force la xam naa li ma la wax nañ ko jox sécurité bu doy dégg nga te bañ a sabab Diomaye ñi mu yilif te dañoo géntu doon mu yilif leen daa bëri dégg nga comme naqare na nga wut glace gu bëri def sa poos rek di naan te muñ d'accord Passa ñëwal dégg nga ma su loolu jàllee li ngay ragal noonu. waaw bay wax waxu tëj frontière. non Moustapha Diop kañ moo ne tëj frontière am na ñu bëri ñu ma interpellé ne ma waa Moustapha li mu wax nag fu mu ko teg gis nga frontière gars yi li yooyu fi yor mënu ñoo daw wacc ko fi déjà Sénégal li mu réussir. man ci Farba Ngom rek élection xamal bii naa ko juróom benn téeméeri adduna bi 600 terrain Thiès 600 terrain maa la ko wax te buñ demoon ba ca fa ma ne la terrain baa ngi kan Farba Ngom barki sëñ Touba waxoo 600 mètres de. 600 terrain nee na 600 terrain la wax waxul ay 600 terrain bu nekk ñaata mètre carré 600 terrain laa wax bu ko weddee na ma pelente am na ay preuve Mansour Faye tamit dégg dama ne naa la ci fee fii ci Mbour 1 laa wax fii Mbour 4 la xaw ma bi ñu des 4 Mbour 4 bi ñu nangoon ci ñun ñoo fa amoon terrain ñu nangu ko ci ñun. bi Sonko mooy bi nañu président c'est illégal disqualifié loolu la def mooy xaw ma nu ñu koy waxee déclassé foore la woon dañ ko Déclassifié. déclassifié 600 terrain laa wax Farba Ngom dagalu na ko fa am na keneen ku ñu wax Hadiyatullahi Thiam yéen xam naa mën naa am yow
mooy bindal Macky Sall discours am présidence la nekk 200 terrain ak ñeneen ñoo xam ne 30 ak 40 loolu moom ñoom noonu moom la ñuy gouverner Sénégal daal mooy da ngay ñëw ne nañ déqualifié fii buñ ko déqualifié waa Thiès war faa dëkk Farba dawalub kaar-kaaram ñëw jël terrain yëpp def ko ci turu benn agence immobilier la ko def ba pare di jaay mi ngi may dégg Cheikh Bara turu agence immobilier la ko def booba turu rakkama ca ne Cheikh Bara dégg nga ma maa ko xam moo ko jël terrain yooyu kon réduction ma àndoon ak jomaay ma yóbbu ko ba ca terrain expliquer le problème mu terrain boobu ak yeneen yu ma xam même rek dama koy expliquer ay ñoom problème mu terrain boobu dama koy expliquer rek man maa ko xam dama koy expliquer problème mu terrain dama boobu yoole de man dama yoole de baal ba gars yi terrain boobu da ngay yoole kay. terrain boobu ñun dañ ci amoon ay parcelles mbuurkaat ba ñu bëggee nangu parcelles yi xam nga nu ñu def dañu ñëw ne dafa empiété ci forêt classée bi daa di fexe ba am décret bu déclassifier forêt classée bi te ñun parcelles yi ñu amoon fi ñu jaayoon parcelle ñu commencé tabax nekkul woon ci forêt classée bi léegi ñu am décret déclassifier forêt classée bi nga xam ne moo nekkoon forêt classée Bandia ñëw indi ko ba mbuurkaat nangu ñun ñëpp suñuy terrain yooyu lay Cheikh Bara di wax moo tax ma ne dama ko bëggoon leeral mais réduction des comptes bu fekkee ne dañ koo tàmbali comme li ñu doon wax moo tardé dañuy loolu nangu suuf si de moom suuf si dañ koy nangu xaalis bi si def jënde koy xarit non Macky dafa reddition des comptes de du reddition des comptes moo tardel nguuram de. non Macky dafa reddition des comptes de moom da doon defante pour éliminer des candidats potentiels mais moo ko tardé mais reddition des comptes moom par force la. Passane waaw luy sa xalaat ci débat bi comme que yow yaa ngi naan attaaya ci débat bi ci waxtaan wi ci li ñoo waxtaane waaw ak amoo looy laaj Cheikh Bara ak dooma laaj nag li ma wax lu may laaj laajuma la dama ne ndax doo laaj Cheikh Bara problème awa joxal Passane parce que ku lay demal temps yi ma bopp waaye xale yi nee nañ sa loxo ngi ci soos. wéy la waa ñëwal ci li ñuy wax reddition des comptes les biens appartenant aux Sénégalais ay tierces personnes aakimoo ko def ko seen moomeel et pourtant on dit que fayantoo du am mais justice dina am. am na lu kilifa bi wax sànq Cheikh Bara Ndiaye mu important trop te daanaka tënk nañu politique jàll na élection jàll na am na ka nga xam ni moom moo am droit de cité moo yore këyit moo yore stylo moo day signé mooy validé daanaka laaj yooyu sax ñoo ko moom moo ko moom da am loo xam ni réew mi dafa toll il faut que aujourd'hui Sénégal ka si nekk sa métier fa nga yëngu ca la nga yëngu nga ne sax moo tax ma d'accord ak moom aujourd'hui il y a pas plusieurs présidents il y a un président il est élu il a à ses côtés ki nga xam ne moo tax nit ñi topp ko di Ousmane Sonko ils ont leur équipe naaw time bi dafa dem ci ka si nekk lijjanti sa bopp du dëgg ka war a lijjanti que le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ci conseil supérieur de la magistrature ça doit être l'une de ses premières mesures parce que dafa bokk ci programme bi loolu su amee moom day taxawee nële justice doxal kañu woow ak kañu woowul ak ka yoonam nekku si kenn du ko mere foofu la réew mi toll bu fekkee de parce qu'on ne peut pas vouloir une chose et son contraire on veut que notre pays change on veut que nous réguler léegi nag waxtaan wi neex na ambiance beeg délire bi léegi dëgg bi y a une équipe qui est élue cette équipe là travaille cette équipe propose cette équipe met en place la machine les gars donc ñoom fi mu ne nii ñooy football ah léegi ñun dañuy toog xool journaliste bi nekk journaliste menuisier bi nekk menuisier avocat bi doon avocat keneen leneen keneen ka si nekk doxal sa doxal léegi nag ñoom ñi nga xam ne leen a fal seen rôle c'est de faire que journaliste bi mën a def liggéeyam convenablement seen rôle c'est de faire que le menuisier bi nga xam ne sénégalais la par rapport au sens si patriotique élevé moom état bu bees bi ak programme bi ak patriotisme bi ñu woote ne ko commande publique bi nga xam ne état au Sénégal dafa ci doon dox 10%
maintenant c'est l'ère du patriotisme dootul nekk 10%. léegi le mobilier national dañ koy teg au-dessus du mobilier importé par exemple loolu mooy business bi foofu la ñu war a tegu moo ne tey le Sénégalais d'abord li tey doon wax démb tu veux investir au Sénégal il va falloir que tu comprennes que les 60% ou les 50% nous appartiennent d'office qu'on soit dans cette façon de faire là affaire bi compliqué wul et depuis 10 ans j'entends ce discours de ki nga xam ne moo tax ñu fal Bassirou Diomaye mu Ousmane Sonko moi je me dis que maintenant il faut que la presse ñun ñëpp ñu nekk ci foofu on les pousse à réussir ils ont promis quelque chose on va les accompagner à nous y aider à yóbbu nu sa réew mi neex comme il dit donc tey reddition de compte foofu moom gëw ma ni war na am débat président Abdoulaye bi mu faloo en 2000 reddition de compte amoon na mais amul woon débat kenn yëgu ko sax l'erreur monumentale du président Macky Sall c'est cette erreur qu'il faut éviter mooy falu nit ñi naan jàpp nañu diw jàpp nañu Farba Ngom jàpp nañu ñiw ñu ne ca loolu bàyyi dëkk bi moo dal président Macky Sall en 2012 téye nañu Karim téye nañu keneen ak keneen 25 personnes liste bi ñu ne ca ratatatatat on a perdu 4 ans voire 5 ans le premier mandat on l'a perdu le deuxième mandat président bi juum ci loolu noo ñëw juumaat ca juum bi ko daaneel topp benn nit daanu coronavirus dugg ci diggante bi donc on a perdu 12 années au Sénégal aujourd'hui ñu ngi ci 2024 on a une population qui buy yokku 18 millions les 5 ans à venir inchallah tu seras presque à jàppal mën nga ci teg benn 10 millions bêtement voire moins donc tu es à 18 millions tu peux être à 25 millions d'habitants nan lay demee les perspectives nan la nit ñi nar a dundee l'autosuffisance alimentaire nan nga see taxawee pour que ñooñu war a yokku nga gérer leen parce que le débat il est à ce niveau là nañ booster business bi mu dem foofu ñu wàññi un peu les railleries parce que les railleries c'est quoi bu ñu tee supposons koo xam ne am na 600 terrain fële te du yoon suñu yoon new si justice mooy doxal ñun xamalu suñu yoon ne man Baye Assane maa ngi ci presse bi salaire bi ñu maa fay baaxul est-ce que nguur bu bees bi mu ngi kaa lijjanti that's mine le menuisier noonu ke nekk ci port ba nekk docker comment on transforme sa vie loolu mooy business bi ay reddition de compte non ñamu concerné noo xam nañ ko lijjanti et ça peut se faire sans bruit ni tambour bu amee coow rek daf ñuy tàdd d'accord léegi on va faire dernier tour question-réponse ñu commencer par Abdoulaye waaw fu ma bëggoon a jeexale ak Serigne Bara mooy fu réew mi toll Cheikh Bara ñu gis ne daanaka lépp a jàmp te xam nga